léegi ma dagg reenam mu dee ngay tàqale diggante jëkkër ak jabar, tàqale diggante doom ak baay, tàqale diggante doom ak yaay, tàqale diggante jarbaat ak nijaay, tàqale diggante sët ak maam, tàqale diggante yumpaañ ak doom. lii mooy mbiru jabaraan. dagg naa reenam bés jot ñu dagg sa reen. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. bul fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. bul fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. Taarix Aziz nekkuloon julli chrétien la woon waaye ku amoon yërmande la. ñu ne kii dañoo gis ci moom lu ñu jaaxal mooy nekk na ci biir njàqare, nekk na ci biir xat-xat. li ñu gis daal mu def mooy nee na dafa vacances yi woon poosam xottee ko yaayam ñaw ko woñ boobu la doon yowatu ngir yéey ko sàkkar na ko wan na ko. nee na kii li ñuy wax ci moom ak li am ci moom bàyyi du benn. ci saa si la ñu defee seen protocole ba bàyyi ma tey maa ngi koy nettali. waaye jur du moroom. képp ku la raw ci barke ndey barke baay dana la raw daa iman abadan. képp ku fooyee way juram du am jàmm. képp ku fooyee yaayam du am jàmm. ñett barke am na ku ko am bu ko neexee na tëdd di nelaw day baax la rek. loo sumb mu sotti, loo jéem mu antu, loo dogu yàlla def ko kooku barke baam la àndal foog dafay raw ay moroomam. koo gis fuñ ne dana gàccew yàlla yëkkati ko, fuñ ne dina ndóol yàlla gën koo wéttali, fuñ ne dina dellu gannaaw mu gën a avancé barke ndeyam la àndal. liggéeyal na ndeyam ba mu gërëm ko. koo xam ne dara du sotti bu dul mu teew barke sëriñam la àndal. lu tee ngeen rob néew bi diw la ñuy xaar, lu tee ngeen takk sëy bi diw la ñuy xaar, lu tee ngeen tudd doom bi diw la ñuy xaar. tànk ñëwul tànk ndawam dikk loolu du sotti kooku it barke sëriñam la àndal. boo amee ñett barke yi looy wutati. yàlla ne yàlla may ñett barke yi. yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci nii la yàlla maye yonent bi ngañaay. kon li ma bëgg ci yéen mooy na ngeen am xolu yërmande. xaj yi ci mbedd yi ci mbind gi lañ bokk. bu ko yàlla bëgguloon du fi nekk. daf ko tere ngir nattoo ko julli waaye bañu ko. bu ko bañoon mu nekk fi kon yàlla dafa tële. nga bañ dara mu nekk fi da nga ko tële kon yàlla bañul xaj sax daf koy nattoo ummatu muhammad. kon xaj sax na ngeen ko ormaal. melentaan bi sax na ngeen ko ormaal. Cheikh Abdul Qadir Jilani gis na ku jël ay jur di ko lakk ci safara mu ne xanaa déggoo yonent bi ni wax kenn warut a lakk ci safara bu dul borom safara. li ngay lekk lakk ko loo dul lekk bul ko lakk. kon yërmande yàlla mooy suñu jaaruwaay. lislaam bii lu rahma wa salaam. bu kenn jël fetal ci yéen, bu kenn jël bomb ci yéen, bu leen xiiroo, bu leen ŋaayoo, bu leen dogoo, bu leen bañante, na ngeen bëggante. kunu ibadallah ixwaana. kii tijaan la bu leen ko xam, kii murid la bu leen ko xam, kii xaadir la, kii laayeen la, kii naqsa bandi la, déedéet. man li sëñ Tuubaa wax rek laa gëm. sëñ Tuubaa li mu wax mooy radiya anni siftuhul jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani. nee na man xaadimu rasul liggéeyal naa Cheikh Abdul Qadir Jilaan ba mu gërëm ma. ngërmaani gox ne ci laa rawee samay maas kenn dootuma jotati. radiya anni siftuhul jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani. ñu ne ko déedéet xaadimu rasul mu ne radiya anni siftu abul hasan alayhi ridwaanun yuxallidul hasan. nee na imam Saazali te mooy alxasan di sëtu Seydina Muhammad nee na gërëm na ma. ngërmaande boobu sama jàmm ci la béelee dootuma jeexal jàmm. moo tax ku yóbbu Tuuba yàlla yóbbu Tuuba ku yóbbu Tuuba yàlla yóbbu Tuuba kenn mënu ci dara. bu ñëpp ne woon duñu màggali sa xob yi màggali waaw. wallaahu yansurni wa dahru ñu ngi noonu lépp may topp fil bari wal bahri bilaa dara. jéeri ji ak géej bi yépp may topp man xaadimu rasul. damay netti la waxam waxu ma ne man la de
ndax di nga dafa yomb dama ne man Xaadimu Rasuul dama nettali kàddoom sëñ Tuubaa yemu ca mu ne radiya anni sibtuhu Tijaani alayhi ridwaanu mu biidul jaani mu ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif gërëm na ma radiya anni xulafaawul arba mu ne sahaaba yi gërëm na ma Aboubacar Omar Ousmane Ali xustu ridal muqarrabin malayka yi sës rëkk ci yàlla gërëm nañ moon Xaadimu Rasuul mu ne man lam yakun anni yardaw fal karim radiya anni ridan lan yarim mu ne ku ma gërëmul sa yoon yàlla gërëm na ma ngërëmaande wax na dootuma ñàkk a gërëmati man fii laa ko téye bu ñëpp xalaboon te ma ànd ak góor yàlla yi baax na maa ngi topp Maodo Malick Sy topp Xaadimu Rasuul maam Sëñ Tuuba maam Alaaji Abdoulaye Niass Mawlaana Cheikh al Islam Alaaji Ahmad Dembu Sokone Alaaji Omar Ndaw Daaru Salaam Cheikh Omar Fuuti Taal xaluma jara ku topp ñi ban tiituwaay ngay am looy dawati bay daanu kon bu leen ànd ak ñuy diingat góor yàlla yi man aadaali waliyan faqad azantu bil harb képp ku noone waliwu yàlla yàlla mi ngi takk xare jëm ci yow xare yàlla xaj na ci nit dëkk boo dem ñi fa bañ yàlla danga koy xàmme te waxuñ la ko dëkk boo dem buy Kaolack buy Dakar buy Njaaréem buy Saint-Louis buy Bagdad buy Makka buy Faas buy Sagne Bambara buy Sibassor buy Gandiaye buy Fatick dëkk boo dem ña fa bañ yàlla da ngay xàmme seen kër yi ñooy gën a furi ñooy gën a ràpp ñooy gën a yàqule ñooy gën a dellu gannaaw musiba yëpp seen kaw lay wàcc kon weeru dabaatal mi ngi ne nañ gaar dabaatal weeru dabaatal mi ngi ne nañ teel a dabaatal yàlla na yàlla dimbale yonent bi ci la gàññee Badar mi ngay ñibbi mu daal di tànn ku ñu tuddee Abdullahi bun Rawaha mu yebal ko Aliya moom la sëñ Fallou tuddee dëkkam ba Aliya ne koo ko dem bëggal waa Aliya ne gàññe na mi ngi ñëw mu jël Sayd bun Haris la yebal ko Saafila ca banlieue ba ne ko na dem bëggal ne gàññe na mu jël Bisr bun Bara kooku turam mooy mbégte mu ne ko demal ci jàkka ja nga yuuxu ne maa ngi ñëw yonent yàlla Muhammad mi ngi ñu ngi koy dar balaa muy dugg ci dëkk bi mi ngi dajeek mbooloo muy fëgg seen loxo ndeke doomam ca bàmmeelam lañ jóge inna ma'al usri yusran bànneex ak naqar nii la bànneex ak naqar nii la mi ngi gañe di ñëw ndeke suuli nañ doomam bay fëgg seen loxo ci bàmmeelam di ñibbisi Seydina Usmaan ñoo laxasu ko jooy mu ne ko lan la mu ne ko Ruqiyatu faatu na ba denc nañ ko gisoo sama loxo yi mu ne ko ah bu dul tëdd ku dee ñu ne dangaa xaru kon danaa la ñu suulaale ma ndax bëgguma mu wéet foofu la yonent yàlla Muhammad ne ko jàngal ko suratu Yaasin araf bu nekk dafay doon leer bu koy wéte ba yowmal qiyaamati lii moo may jàngaloo Yaasin ñu ne amul cosaan lii moo cosaanam fii lañ ko njëkk a def Badar ñaari Yaasin moo am jàngal Yaasin ku faatu ngir bàmmeelam yaatu naat beneen Yaasin bi mooy kuy sukkaraat nga xam ne dafay dee nga jàngal ko ngir mu yeewee ko ñaari Yaasin la benn bi wax naa ko keroog mooy jabaraankat bi jabaraan baaxul de mooy tariyaaxkat bi tariyaax baaxul de demal léegi ma dagg reenam mu dee ngay tàqale diggante jëkkër ak jabar tàqale diggante doom ak baay tàqale diggante doom ak yaay tàqale diggante jarbaat ak nijaay tàqale diggante sët ak maam tàqale diggante yumpaañ ak doom lii mooy mbiru jabaraan dagg naa reenam bés jot ñu dagg sa reen teqale naa ko ak jabaram bés jot nga dee sa jabar keneen jël ko ñu romb sawti bàmmeel dina mbellee jigéen bu ñëw dama bëgg a jubóog sama jëkkër nga jox ko loo xam ne dafay yoomloo jëkkëram ngir nga jël ko nga jox ko loo xam ne dafay jox jëkkëram cancer ngir mu dee nga jël soxnaam jël ko jox ko loo xam ne daf koy jox diabète wala daf koy jox hépatique ki doon def loolu te moo doon ki doon séddu yonent yàlla Muhammad lekk waaye keroog jëriñu ko de dafa mujj a woo ay doomam ne kaa leen rendi ma bu fekkee man maa leen jur boobu sukuraat na ba xamul nu muy def mu ne doom yi jël leen paaka rendi ma ngir ma noppalu yonent ne jàngaleen ko Yaasin dana yeewee ko ci lañ ko jàngalee Yaasin moo yeewee ko waxuma nag keroog maa ngi tooñ Cheikh Ibrahim
ma ne ko bul bàyyi mu tàmbalee xippal samay bër nañ ko jàng nañ jàngal faa bi yaasin déedéet bàyyil ba mën a yàcc na yasar nga soog a jàng yaasin ma teel a dem waaye nag commencé yëkkati tànkee nga ne faa bi nañ ko jàngal yaasin faa bi bëgg naa lekk laax laa la tuuti waaye ñu sant ndaw ak baa ñëpp kontaan nañu li ma tudd laax laa la waaw man duma ko lekk nag moom yal na yàlla fay leen ñaari yaasin moo am moo tax reen ak sunguf bu dee danga ciy def lu baax dara nekk ci waaye def ci lu baax moo yombul tey ñu ngi gàddu seen mbuus yi rek waaye dinañu teg mbuus yi tëdd seen kaw lal na ñareet ñoo la leen doggal ci ñu faatu moo tax maa ngi leen di jéebaane nañ dellu ci yàlla ku ci yàlla may xam-xam yu metti bàyyi ko. Assalamu alaikum alaikum yeah. Assalamu alaikum alaikum yeah. Assalamu alaikum alaikum yeah. Assalamu alaikum